asalaamaaleykum mbokk yi dal leen ak jàmm ci chaîne bi di xibaari football ñu door xibaari fii Sénégal fëgg journal bi di record yéenekaay ma nga fësal ca xët wu njëkk wa Sadio Mané waaye li nga xam ne moo di Mendy Koulibaly ak Sadio Mané jamono ji moom dañoo taxaw lool ku yaakaaroon ne rek buñ demee ci Arabie Saoudite googee dina wàññi seen niveau waaye jamono ji dafa mel ni seen niveau ma nga fam ne woon ba léegi ndax kenn ñoom ay jàmbaar lañ dëgg moo tax journal bi ne cadre yi maanaam ponkali équipe nationale bu Sénégal jamono ji dalal nañ xel équipe yi waaye Lamine Camara yi mi ngi journal bi yéenekaay bi nag li mu xam ne moo di Lamine feeñ na de Lamine feeñ na biddiw bu feeñ na te mën naa yeexal làquwaat ndax kan ñaari match ya nga xamante ni joué na ko ci équipe nationale bu Sénégal daf cee def match yu rëy benn ba sax daf cee dugal benn bi muy match ba nga xam doon nañ jàkkaarloog Soudan mu doon amee fii ci Diamniadio waaye it Messi ak waa Brésil ñi ngi journal bi Brésil nag jamono ji ñi ngi gën a nekk ci crise ndax kat Lionel Messi lañ doon jàkkaarloo ak waa Argentine waaye dañ caa jëlee défaite benn bal ci dara loolee moo tax journal bi ne Argentine de gën naa buux waa Brésil ci crise bi ndax kat tegale nañ ñeenti match yoo xam ne ñoom waa Brésil amuñu ci ndam journal bi di Stade yéenekaay ma nga fësal ci xët wu njëkk Ismaïla Jakobs ak Edouard Mendy nag ci la njëkk li mu xam ne moo di Edouard Mendy de kenn amatul jeexi jaaxa ci moom ndax kat Sénégal keroog match bi ñu doon janoo ak Togo bu ñu ci amul défaite match boobee Edouard Mendy moo tax loolee moo tax journal bi ne Edouard Mendy de tëj na débat bi avant ñuy dem ca CAN ba jamono ji kenn amatul sikki sàkk ci ne buñ demee ca CAN ba Edouard Mendy mooy taxaw ci CAN yi waaye Ismaïla Jakobs mi ngi journal bi moom jamono ji irremplaçable la kenn mënu koo remplacer ci équipe nationale bu Sénégal li ko waral mooy jaloore ji nga xam ne mi ngi koy amal heure buñ ko tegee rek dana dëggal boppam ci terrain ba te heure buñ ko tegee rek du gàccal Aliou Cissé journal bi di Wii Sport ma nga fësal ci xëtu njëkk wa gayndey Sénégal yi nga xam ne seen at rombagut fukki at ak juróom-ñaar toog nañ de waaye déposé nañ ab recours li ko waral moo di gonek France gi di wuyoo ci turu Yanis Issoufou dafa joué ca Niger ba pare daal di ñëw joué ci France li ko waral nag mooy Niger dañoo ñëwutoon ci coupe du monde bi moo tax mu daal di ñëw eggalee ko ci équipe nationale France te loolee nag UEFA nanguwut benn joueur joué ci ko benn compétition ñaari équipe yi bokkut te kii nag ca qualification yi Yanis Issoufou ca Niger la ko football Niger qualifié wuñ France woo ko mu dem ca équipe nationale France football Sénégal nag déposé nañ recours boole waa France waa UEFA te loolee nag mën nañ caa toogloo waa France loolee moo tax yëglekaay bi di Tribune Sport ne gaynde de daanu nañ waaye ngandaay yaa ngi ci seen loxo ba léegi ngandaay yi nag mooy recours ba ñu déposé ndax kat bu ko waa UEFA jëlee mën nañ caa toogloo ñi nga xamante ni ñoo di waa France ndax lanu def dañ koy tere Lionel Messi mi ngi journal bi moom nag match bi doon am ci diggante Brésil ak Argentine ay jàppante dafa amoon ci diggante supporter Argentine yi ak supporter Brésil yi waaye nag policier Brésil yi bi ñëwee dañu doon duma supporter Argentine yi loolee nag metti loolu waa Argentine ba Lionel Messi dafa génnoon terrain bi dugg ca biir vestiaire yi joueur yëpp topp ci ginnaawam waaye nag ba ak dal mujjee am lañ doog a jouer match boobee Messi nag naqarlu na lool mbir ma nga xamante ni xewe na ca stade Maracanã bu Brésil waaye li supporter Argentine yooyee di jiix jaaxa joueur yi di ci tiit direction ba di ci mer mooy kaddu yi nga xam ne Lionel Scaloni mi seenu coach yëkkati na ko El Hincha nag moom la fësal ci xëdu njëkkoon ne ko Lionel bul dem de journal bi di El Hincha nag li tax mu naan ko bul dem moo di Lionel Scaloni dafa yëkkati kaddu ba muy def conférence de presse lim xam ne nag mooy jot na daal man Scaloni ma bàyyi bal bi ndax kat am na yeneen mbir yoo xamante ni mi ngi sama bopp nee na kaddu yi du tàggatoo nag waaye jamono ji fi équipe bi toll dana metti lool ngay continuer rek di gagner te nag équipe bi seenu njàmbaarte li am lépp ñoo ko waral moo tax soxla nañ ko bu sawar loolee de kaddu yi Lionel Scaloni la kaddu yi nag dafa mel ne kaddu yi tàggatoo moo tax El Hincha naan ko Lionel bul dem mukk ca Barcelone journal bi di sport ma nga fësal ci xëtu njëkkoo Vitor Roque yoon wi de jamono ji amul benn jam-jam libre na lool ngir Vitor Roque mën a ñëw ca Barcelone bu janvier jotee ngir lan blessure Gavi bi dinañ mën a jël ci salaire Gavi bi inscrit ci ki nga xamante ni moo di Vitor Roque mu ñëw ca janvier loolee nag ci club bi rek lay aju ndax club bi bëgg nañ ko mu ñëw ci janvier wala dañ koy bàyyi ba ci kanam waaye li leer te wóor moo di Barcelone bu leen ñoree mën nañoo indi Vitor Roque ci janvier bi waaye danañ indi ku remplacer Gavi jamono ji nag Giovanni Lo Celso nekk ca Tottenham mooy ki Xavi gën a farataal Lionel Scaloni mi ñu leen doon wax léegi muy entraîneur bu Argentine yëglekaay bii di sport nekk ca Barcelone lim xam ne moo di Real Madrid bëgg nañ ko ngir bu fa Ancelotti ñëwee mu ñëw tàggat seen club boobee journal bi di Mundo Deportivo moom ma nga fësal ca xët wu njëkk woo Vitor Roque ak Giovanni Lo Celso jamono ji nag Liga bi moom permettre na Barcelone maanaam xamal nañ waa Barcelone ne mën nañoo inscrire Vitor Roque ci janvier bii di ñëw Xavi Hernandez tamit loolu la bëgg indi Vitor Roque ca club boobee ci janvier bi waaye it indaale Giovanni Lo Celso waaye Barcelone gu jigéen gi ñi ngi journal bi démb nag ci fukki minute ak ñeent ci lañ remonté Francfort ndax kat Francfort moo leen njëkk a mane Salma Parayuelo daal di égaliser Mariona daal di leen di remonté ci lu matut fukki minute ak juróom-ñeent dugal deuxième bi ba bañ demee ba ci 69e minute Salma Parayuelo doublé dugal troisième bi ba Barça mane ñetti bal ci benn journal bi di Star Sport moo nga fësal Raphaël Varane ca xëdu njëkko Manchester United dañ ko bëgg a jaay te Eric Ten Hag tamit d'accord na ca loolee waaye nag buñ eggee ci saison bi bu jeexee ku indi xaalis bu gën a bëri rek Manchester United dan la jaay défenseur bi di Varane loolee nag tax na ba club bi Arabie Saoudite yu bëri yeewu ngir ñëw rek jënd gone gi di Varane waaye nag Eric Ten Hag li mu bëgg mooy ñu indil ko défenseur bu baax
lool balaa saison bi di jeex. bokk na nag ci li tax Manchester United bëgg a tàqalikook champion du monde bi di Raphaël Varane muy blessé yu bëri teg ci it léegi rek mu am fanweeri at ak benn rax ci dolli bokk na ci ñi ëpp luñ leen di fay ca club boobee di Manchester United. Erling Haaland pare na ginnaaw blessure ba nga xamante ni jële woon na ko ca Norvège gonek Manchester City gi pare na te match bi nga xamante ni Liverpool dana ko am di ci jàkkaarloog Man City ca Etihad Stadium Erling Haaland dana ca bokk. Gazzetta dello Sport ma nga fësal Jonathan David ca xët wu njëkk wa solal ko moyen Milan David mii de seenum David loolee la leen xamal ginnaaw ba nga xamee ne gone gi di Jovic dafa échoué ca Milan dafa lajji ndax kat doxalu fa jamono ji waa Milan pare na ngir bu janvier ñu dem ca Lille jëli doomu Canada bi di Jonathan David lu mënta am tamit xibaar yi buur na abonné leen bu dee dafa goo leen ko dig daje léegi ci yeneen xibaar jaa ngeen jëf.